génne ko ci kër gi parce que doo ñëw kër jàmbur di la yab. mais est-ce que nekkul woon ba pare di yab toute la corporation. mais est-ce que nekkul woon peut-être doon wax gis-gisam est-ce que mënu woon mais Barth buñ ko xamee. combien de fois la wax TFM Pape Ngagne Ndiaye kañ la ko fi gëj a invité. non parce que moom moo bëgg a dem dañ ko invité. mu oui mais combien de fois on l'a invité. presque 37 fois presque 36. ma ne combien de fois man Pape Ngagne toutes les émissions que je vois. Barth lay invité. Pape Ngagne moom Barth xaw ma lu fa nekk. da koy invité di ko invité comme s'il y a quelque chose. mais TFM ñoo def promotion Barth ba mu toog mairie de Dakar. ah bon ah bah oui l'image de Barth ñoom ñoo ko defar. ndax notoriété bi ñoom ñoo ko may notoriété. groupe TFM ñoom ñoo ko may notoriété. mais est-ce que nekkul tamit bon ñoom dañu si am intérêt à la limite. parce que Barth ñoo xam ne waaye ñoom ñoo ko saa yoo ko invité day am da ngay am ay. waaw mais léegi dégguma la. ku yar sa kuy ba mu màgg balaa moo njëkk a mu mbëkk la ñoom ñoo ko fabriqué. moom lañu fabriqué si quelqu'un a bénéficié de promotion wala de jàppale ñoom moom la ñu jàppale. tey nag mu màgg wëlbatiku mbëkk leen. mais ça c'est de l'ingratitude. mais est-ce que waxul lii jàpp ni sénégalais yi nii la ñu gisee mu ñëw wax ko rek peut-être parce que moom ci li mu wax mooy dafa jàpp ni sénégalais yi dañoo wóolatul presse bi rawatina GFM ba sax taxé na ñi nga xamante ñoo l'Observateur. mais ñaata doomu sénégalais ñooy liggéey GFM. ñaata doomu sénégalais la Youssou Ndour di fay. ñaata doomu sénégalais la Youssou Ndour di fay ñaata lan la Youssou Ndour def ci économie sénégalaise ci musique sénégalaise Barth lan la mës a defal nit ñi. il a une fois payé des gens avec sa société avec son argent privé. c'est des gens yoo xam ne qui sont des parvenus ils n'ont vécu que sur l'argent du contribuable. avant ñoo yor argent du contribuable amuñu dara tekkiwuñu dara xamuñu dara. tey la ñu mën a ngang di accuser des gens yoo xamante ne ils font travailler des milliers de Sénégalais. Barth il a rien à se dire. ki nga xam Babacar Fall dañu ko seetaan tey suba mu yëkkati ay kàddu jaruma si jaaral j'imagine nga seetaan nga vidéo bi ñenn ñi jàpp ni kàddu yi dafa ëpp daal wala woon traité Barth ay ku réew ak yooyu. góor fit góor ful la man sànq laa ko wax góor fit góor ful la góor jom gis nga bu doon Babacar Fall la jàkkaarloo li mu wax Pape Ngagne di ko jàkkaarloo wax na dëgg mbajum kanam bu ko moo koy fajal boppam doo ñëw ci kër nga saaga waa kër ga xas waa corporation bi nga bëgg ñu bàyyi la ca bu fekkee am nañu ko ci bàyyi Babacar mi am ful la bàyyi ko ci Babacar dëgg mooy am ful la góor na journaliste gis nga bu ñu waxoon ni Babacar day fen moo ko day fen waaw non da nga réew ak yooyu la ko mais dafa réew baadoola nga ak yooyu baadoola la da nga fi doon ñëw ñu lay invité te doo ànd ak sa sago comme si que Barth dafa réew mandi bu fay ñëw ak yooyu bu ñu ko déggee ci wax bi ma ne dafa réew wax na dëgg dafa réew dafa baadoola c'est un parvenu yow ma indi la sama kër di la defal promotion ba nga nekk maire de Dakar député yow nga ñëw ci kër ga di ñu xas gàtt xel ak baa doole rek ko nangul ni est-ce que gisoon ni Babacar Fall dafa waroon a wax dafa waroon argumenter nit ñi comprendre ma ne ngaa ngi leen doomu jàmm ji wadd ci suba ba tey yéen sax sans limite yéen sax waa déglu ma rek yéen sans limite gis naa sànq li ngeen dugal Babacar Fall sénégalais yi merewuñu ko de bàyyi leen li ngeen def Babacar Fall moo wax dëgg gis nga bu journaliste yi amoon fulla am fayda mel ni Babacar Fall ñi nekk ci réew mi di terroriser nit ñi nañ bàyyi am leen fulla ngeen def ni Babacar Fall boo demee nga wax ko waa sans limite seen rédaction boobu ngeen am fulla def ni Babacar Fall nit du ñëw toog di leen xas yéen ngeen koy seetaan quelqu'un ñëw piétiner votre dignité piétiner votre corporation et vous continuez à lui faire face mais fan man yéen am leen jom de li ma la bëgg a laaj waaw d'accord dinañ am jom am leen jom bu dee amuñu jom am leen jom parce que bu ngeen amul jom ñii politique yi dinañ leen écraser ci suuf dinañ écraser seen corporation li ma la bëgg a laaj man est-ce que gisoo ni woon Babacar Fall mënoon na joxe ay argument yu gën a solide plutôt mais il a donné des arguments il a donné des arguments dañ ko rek 37 fois mais GFM n'a jamais autant invité un homme politique foofu que Barth mais moom lañ gën a invité mais li ñu leen di accuser moom mënul cee jéem a ragg boppam maanaam mu ne ñun def gis nga jamono yi ñu toll ay preuve en quelque sorte que ñoom féetewuñ ci état bi waaw loolu da nga koy def ak ñoo xam ne ay nit lañu ñii duñu ay nit dañoo toll ci jamonoy gatsa dafa am ñoo xamante ne da ngay defanteeg ñoom terrain bi ñu la wooyee foofu nga leen di wuyoo jamonoy gatsa lañ toll bu doon des intellectuels des gens avec qui tu peux discuter des gens normaux Babacar Fall il est assez posé assez intellectuel pour discuter avec eux te bu doon des intellectuels ils auraient pas ce comportement de parvenu Babacar boy town la ci réew mi la dëkk gatsa bu doon man nga xam man bu doon maay Pape Ngagne Ndiaye noo ko fu ñuus moom bëgg a di du bàyyi ñuus bi tamit déedéet yow nga ñëw sama kër di ma xas mais attends ñooñu ay gor lañu ay nit lañu yow sañ nga ñëw fii di ma wax loolu ñëwal fii nga wax ma loolu nga xool ba xam ni émission bi na yegg ok bàyyi leen Babacar Fall nga ngi leen doomu jaamu ji wat ci biir émission bi déedéet damaa ne yéen sànq li ngeen bind jaaduwut d'accord ngaa ngi leen doomu jàmm ji wadd dafa am jom dafa am fulla moom tàppetul góor yi fi nekk bu waa Barth ñoom ñii bu ñu waxee yuuxu rek yéen ñëpp ngeen daw res lan la kenn wax ci réew mi
d'accord. ñii réewande la ñu indi ci réew mi léegi nag gatsa ku la ne benn nga ne ko benn jeex na. d'accord alors leen Babacar Fall alors ñu leen fàttali ñu ngi seet si Gabrielle Kane tey fas doon seq ak moom waxtaan gis nga muy wax xalaatam ci Barthélémy Dias ak mbir yi nga xamante ni moo am ci réew mi alors bu ñu jugee nag ci wàllu li nga xamante ni moom daanaka loo maîtriser la muy xeexal jigéen ñi dañu gis Maître El Hadji Diouf di avocat wu Adji Sarr di xeex jigéen bu ñu jàpp ni dañu ko violé bizarrement ñu jékki-jékki rek gis mu nekk avocat wu Sitor bi nga xamante ni dañu koy tuumaal ni dafa tëddee doomu jàmbur c'est pas contradictoire. Fort contradictoire en tout cas man en tant que femme. En tant que quelqu'un qui défend les droits des femmes je trouve la posture assez contradictoire parce que gis nga nit ak métier boo mënti am. principe moo ci jiitu conviction moo ci jiitu boo gëmee dara da nga koy gëm rek ak luñ la ci mën a fayit conviction boo mënti am taxawal ci conviction bi quoi que ça se coûte mais tu ne peux